Salam alaikum les patriotes, salam alaikum tous les Sénégalais du monde du Sénégal et de la diaspora. Man la votre frère Abdoulaye Ndiaye, coordonnateur pasteur Maman Lazio, nek votre frère et avant tout nek seulement un citoyen sénégalais. D'ailleurs, dañu tollu fi nga xamné toute la population Sénégal, mais pas seulement Sénégal, parce que je me dis que c'est une première en Afrique après Thomas Sankara. Et donc, pouvoir protéger notre leader. Parce que fin tolloni, tout le système a peur. Mais on regarde parce que tout simplement, nous sommes en train de changer la mentalité des gens. Il n'y a plus de politique comme avant. Il n'est que c'est la population qui m'a approprié le projet PASTEF, qui est un projet socio-économique avant d'être un projet politique. Donc, il def le tout pour tout mal notre président. On savait très bien que d'ici 2024, lune mën na xew. Donc toutes les mesures possibles dinañ ko def pour yak notre lancer. Mais il doit comprendre que c'est la population qui est là, taxaw pour défendre le projet, taxaw pour au-delà du président, taxaw pour défendre PASTEF. Et inshallah nous y arriverons. Et li am le passé avec Karim Wade ak Khalifa Sall munta am fi. Donc autant que possible on va lutter. La lutte tay on a commencé avec l'ambassade, mais inshallah on va rejoindre les institutions internationales pour ñom yépp ñu xam ce qui se passe au Sénégal. Donc ma ngi leen di appeler encore une fois à venir nous rejoindre dans la bataille, parce que Sénégal dafa yomb li ba xew. Une toute petite minorité de la population en otage qui accaparait les ressources, mais les gens sont obligés, les gens qui sont dans la clandestinée, qui rayent sen bop pour changer leur vie. Ils font l'énan alors qu'on a tout au Sénégal. Nous sommes 15 millions d'habitants, 5 millions d'habitants. On a toutes les ressources nécessaires pour développer. Donc on vous appelle à venir nous rejoindre dans cette bataille. Et au-delà de la politique, la souveraineté du Sénégal. Merci, Marlène, de nous donner une Sénégal politique Sénégal saltana mon musuma def politique bama nekke batay ji may wax ak yene dama musuma xam luy politique, mais boudé ni ngéni défé politique ragal len yalla lern yalla ni ngéni wax suñu leader ko def dafa violé ni am ana nit bobu ngéni wax né mom suñu leader mo ko violé Hadji Sarr boudé existé na la wax mom na xam né fep fu mu nek ci kaw souf nit ñi dinañ ko retrouver. Ndax nit ki lo koy sosal day fekk la nga xamantene ni yang koy xor nga xol sa bamilu biir wante Sénégal doyna war jog leen. Ñun amuñu kenn ku dul suñu leader président Ousmane Sonko. Ginnaw yalla mi ngi yaakaar ñun mom lañuy yaakaar ni mom mën nañu changer suñu Sénégal. Lañu defoon Mamadou Diakh en 1960 def ko ku ci melni Cheikh Anta Diop. Ñu sétal ñu koy def suñu yaakaar bi ñu Ousmane Sonko buñ ko mësa sétal Sénégal jog leen. Ñu mëna wax nañu wax ñu mëna dem wax ak Macky Sall ak ñi mu andal nañu wax ak ñom ndax ñu duñu sétane ñu ñuy fagaagal suñu espoir bi. Ousmane Sonko moy suñu patrimoine national gannaaw yalla ñu ko waxe ci mom lañu yaakaar ko xamanteni ni day jël salaire député jël ko xaj ko di fayal ay xalé pepinière ba nek Kaolack mom moy fayal xalé yoy seen way tous les mois
yëkëti ci salaire bi ba tay gi de la leen wax yëkëti ko diko jox ay femme yo xamanteni ni ñoo nga yéwo fofu ci ci jigéço moy ñi nga xamanteni ni dañuy def affaire transformation ngeen na ra jël doom jàmbu bu ko def la Sénégal yéwu leen comme ni mako waxe du mësa sétane ngeen fagaagal suñu bi représentation Macky Sall ta Macky Sall bu na ré jël Ousmane Sonko da koy def dina faak ay bakkar delosi leen seen xel ci yalla li bëggu nguur jaru ko bëggu nguur taxul ngeen di jël doomu jamm diko sosol lo xamantene ni amul wante japp leen deug moy ñeuk te moy mu ngi ñu mësa sétane ngeen jël suñu leader ñu ñuko sankal ma ngi naan leen dene japp na do bay vive le Sénégal vive Pasteur vive notre transformation okay nice assalamu alaykum mbokk yu Sénégal mbokk wa dina ñu ngi ñu di leen ziaré donc tay dañu ñëw fi ñu xamné fu mu tollu ni leur nek ni nek réseaux sociaux wala tam Facebook ni wax donc nañu gënë défendre ki nga xamné ci Ousmane Sonko wax li nga xamné ni mom moy parce que ñu xam nañ ni président Ousmane Sonko def ko mais suñu dëkk ki nga xamné ni Macky Sall xam ni nga xamné ni système bi ñu andal dañu bëgg li ci dé ki nga xamné ni mom moy leader parce que président Ousmane Sonko ko défé ñu bokk ci li nga xamné ni mom moy élection ndax dañu réew mi fu mu tollu amna li nga xamantene mom moy priorité moy mbass mi liggey bo xamne nit ñi amuñu ko nit ñi buñu fébaro mënuñu faju jeune yi amuñu liggey ñoo ngi jël gal gi lool yépp muy ci réew mi mais Macky Sall lool intéressé ko lu ko intéressé mom moy ñi nga xamantene mom moy troisième mandat pour que ni liggey nak ñi nga xamantene mom moy xali ko saat mu ngi ci nak ñi nga xamantene mom moy Karim Wade li ka defé mom moy Ousmane Sow suñu togué ba mu liggey ko ba paré mu ñoo dañuy daw ci justice ndax lool bi amu justice donc leur dañuy jox ñu ñëpp ñu xex bu Macky Sall laale Ousmane Sonko rek le dëkk bi yëmu dañu ñëw seen combat seen bu nekk yow yaay bind li nga xamantene mom moy cette histoire bu ñu lolu ni cette histoire ñu top ci wax mo mu jaar jaar ak ci nga top jaar ñu nga xamantene yalla def ñu fekke ci wax ñu ñoo na xex ñu bind suñu histoire taxawal ci li nga xamantene mom moy démocratie taxawal ci ki nga xamantene Ousmane Sonko la bëgg na réew mu ci ko fi réew ko nak lañ di ñëw ci wa assalamu alaykum wa li fugo wax rek touti moy xamal le peuple sénégal ak la diaspora ak aussi le monde entier mais ñuy di Ousmane Sonko c'est une cabale c'est un complot bo xamna rek ko monter pour yàq dara pour jàpp ko pour liquide ko politiquement et même physiquement suñ ko mënee ñoom waaw moo tax nag ñun ñu war a góorgóorlu ñun ñëpp ñun les patriotes d' abord mais tous les sénégalais hybride de pays ñoo xam ne dañu injustice war nañu def ce combat là muy seen combat parce que c'est un combat pour la paix c'est un combat pour la liberté waruñu seetaan même sénégalais waru seetaan ñuy faagaagal Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko moo leen dese tey fi mu ne nii bu ñu jógee ci Ousmane Sonko daanaka jeexam nañu beesum politique yi nga xam ne moo nekk pratiquement ci opposition ko ñu ne Pasteur rek mooy opposition mais opposition bi gën a radical ñëpp xam nañ ne Pasteur la te fi mu ne nii buñ ko màbbalee Pasteur mooy màbbal nañ définitivement démocratie Sénégal moo tax nag ñun ñëpp ñu war ci jàpp moo tax ñun ñëpp ñu war a xeex bi muy loo xam ne ñëpp ci war a jàpp tous les Sénégalais pas seulement les Pasteur tous les Sénégalais parce que tax ñu gën ne cabal Ousmane Sonko yàgg nañ ko jiw du ne jiw nañ ko du ne taxal nañ ko mais xam nañ ne loolu yëpp du dëgg xeex na rek boo xam ne maanaam complot rek boo xam ne dañoo bëgg a débarrasser wu ci un adversaire politique loolu nag waruñu ko nangu pour rek sàmm suñu démocratie sàmm suñu liberté mais pour aussi pour jàmm am Sénégal parce que aussi am na loo xam ne tam bu demee ba toll fa ñëpp nag dañu jóg te bu boobaa nag tey na jàmm dina xaw a jafe bu boobaa parce que aussi
ñëpp xam nañu c'est un complot ñu fi nekk ñu ngi toroxal opposition ñu fi nekk ñu ngi toroxal képp koo xam ne activiste nga ñu fi nekk bugguñu kenn wax bugguñu kenn dénoncer li nga xam ne moom moo fi nekk te nag ñoom dañ fi nekk di toroxal nit ñi di dénoncer di torturer nit ñi loolu dañ ko war a dénoncer léegi nag bu nit ñëwee ñu gis ñaar ñoo xam ne kenn ki dafa téye kenn ki di dóor doo ñëw ci ki ñuy dóor ne ko muñal noppil déedéet da ngay téye loxo kiy dóor donc ñu ngi ñaan ñëpp rek vraiment lii ñu jàpp ci wax ci muy combat boo xam ne c' est un combat de tout le monde c' est un combat de tous les Sénégalais ñu fexe ba vraiment lii injustice ak dictature bi nga xam ne moom lañ fi bëggee instauré jeex fii jërë ngeen jëf. Ok salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum mbokk yi man la seen frère Makhtar donc depuis Rome. Waaw di leen wax ne rek gis ngeen ne li xew Sénégal mu nekk loo xam ne injustice boo xam ne won vraiment ñëpp la naqari ñëpp képp kuy Sénégalais rek bëgg Sénégal rek naqari na la mu nekk loo xam ne nag vraiment suñ ko seetaanee dañuy delloo si moomu njàmm donc ñuy ñaan rek chef religieux yi nga xam ne am nañu part bi nga xam ne suñu waxee ñu déglu leen ñu dugal si seen loxo parce que man dañuy nit ñi dañuy wax naan du Macky Sall mais pour man du Macky Sall jafe Macky Sall dañ ko yónni ñan ñoo ko yónni tubaa bi ñoo ko yónni pour mu ñëw dello ñu mu njàmm te loolu nag gars yi il faut kenn ku nekk jàpp si may woo patriote yëpp nañu mobiliser wu jàppale kii nga xam ne mooy suñu président Ousmane Sonko fexe ba fal ko parce que tubaa bi yëpp xam nañu kii su ko falee ak Afrique dina dem coono bi ñu nekk dina wàññeeku te Afrique dina avancé mel comme yeneen dëkk yi donc ma leen di ñaan rek yéen ñëpp ku nekk jàpp si ku si jàppoon benn na si jàpp fukk wasalaam di leen jaajëfal bu baax a baax. jaajëf te. message ngay lancé. avant tout maa ngi nuyu suñu mbokk Sénégalais. hey taxaw leen nii ñun ñëpp taxaw leen si kaw. ma ne di wax na ko suñu tuddee président Ousmane Sonko fils bu ko Macky Sall tegee loxo. bu ñu insister ci loolu s' il vous plaît xool tegee loxo di nga xam ne ni laal na laalaake ñun nag dañu seetaan ñii laa suñu leader président Ousmane Sonko def nañ tëb faagaagal ko lu nekk jiit nañ ko ko fii nag la ñuy yam ak moom mu saw traite Macky Sall doo mosa laal Ousmane Sonko teg nañ suñu mbokket xanaa gooy laa Ousmane Sonko si ñun ngay njëkk jaar ci Sénégalais ba pare doog ko laal duñ ko mos a seetaan gooy laal président Ousmane Sonko bu dee nag dem say nekk pour liggéeyal français ñu dañoo pare Ousmane Sonko mooy suñu patrimoine national duñ ñu mos a seetaan nga koy laal ñu sant vrai Macky Sall duñ ñu mos a seetaan nga laal Ousmane Sonko gis boo ko laalee di nga xam ne laal nga laalaake vive le Sénégal vive le président Ousmane Sonko vive Fastef kentu laal Ousmane Sonko mu sant vrai. Adi Sarr moom mii jigéen Adi Sarr nag yombo xaw ma fiif bu ñu la mos a ngeen baal ma na fexee xaw ma dañ ko bëgg dawle ci diaspora bi bu yeboo xoolal dama ne Adi Sarr la tudd xaw ma bu dee existé na dama ne liñ ko mos a bàyyi mu ñëw ci koroon bi fépp fu mu nekk ñu ngi ko fiy xaar bu yeboo nag nga toog Sénégal dem wax dëgg gi moo gën xaw ma Adi Sarr la tudd xaw ma Fatou Sarr ñun daal Europe bi moom fépp mu jaar ci diaspora bi xàmme nañ ko bu mu fi teg tànkam ndax tax na yow na vergogne kenn nawlootuwul jigéen ndax xale boobu xaw fu mu jógee yal nañu yàlla musal ci moom mais nañu xam ne dëgg mooy njëkkate mooy mujj wala azim ñu seetaan ñu laa jaajëf soxna Daba ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaw xolam fees na donc jox waaw asalaamaaleykum man la Afrique ñu nga bëgg fàllu affaire man sama taxawaay fii nag mais benn yoon bi jamaa jël tout ça sa fii la ñuy yem loo. asalaamaaleykum man la Afrique ñu nga bëgg fàllu Macky Sall yow day wax ak xam nga ma bu baax maa ngi nuyu ak affaire maître Cissé mi nga sepp ci gouvernement bi ne weñ ci soow moo def sa gouvernement nëx xam nga ki ngay waxal bu baax Mansour Faye xam nga ma maa yow jàppante nañ ko 16 ba la nga defal ko 16 ba moo raw li Ousmane Sonko def xam nga xam naa waxal bu ko wer ko waxal dinaa ko wer may ma tuuti rek may ma tuuti rek yow nag Macky Sall dafa am lu ma la bëgg a wax yow yaay feraw na yaay firaw na Ousmane Sonko nag mooy Moussa barke yonent bi laa la wax mën loo ko dara ndaxte li may jaamu yàlla jaamu woo ko yàlla li muy def ci alxuraan yow defoo ko ci yow xam nga fii nga ñëw 2015
may togga sama frère fi ci campo basso nga am benn jigen boko wo won ci hôtel ba xamna jigen ba mu ñew daal na ne li tax añ sewuma sama président ma wo won dama xey ci ra way fanku la ya defo lol fi ci rom 2015 Dictateur, paray batam bi makou sall ya bon ya yes sa kanam ki tison ci yoba fal la dang ko changer pour sa lexi sor bon ñaan mo nañ xam ci yow ba sa bravo ba sa tor yi ka ta deg na deg la deg na deg way man ba ma ñu ta par may ma ma mer ba ma ñu war ngeen dem la sa ko ma ka ko ma yo man ko fal la ko mo da ba ma ñu ta pe bulunte nit la dañ ko amb ci na sama borom ko dit ba fayima ma dem yibbi arona saw xamna limay wax amna lu ma jeñon ci Ousmane Sonko wer ma tonak bala la di set la ko tass ci media yi arona saw na fe na no def na arona saw ma nga mer bu gañol man la ak ko mag lay la sa appel la nga waxal ci kor jega data isa bu gara kadaw dina ko wax na lepp feñ dina feñ na feñ malik ibrahim rahmatullah sa ko xol mo jex kontan ci yow jajjem sonko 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 Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ni da ko mandi akaw ko ni da mandi akaw ko ni am mandi akaw la assalamu alaykum badi manim ko lu xal bepp kontom mbeñu lo mu na te na manifestation na rombo kono janto badi lu bi janne mu lu gon nan la jawonto bebe ci jambar bu sol bi janne mu yalla ko mbé ko sef la kono musom ngoto diamol 51 ay maksalla secret bele fojan mo be tloya moyle kono tuma maksalla secret be la at bulol kono na perda mu kira fana sonkoti maksalla ta ka bulola wala kan andu mol be nyanta villale mul kida bay falol ti gor yalla be vili no ma manu kana je ko ibe fonni kol barma senegal kono kada karol be la kana foy roku jabe fonni kol barma karo be la ngata sirim baaj bu be la fen lorun jambe jakarlo ni dim poli sol ni karbi nyerolo man si la kula la taka atakel katan na ambassado ka mo be nyaaya je senegal ali ni mesa sol lan se karo bela le video li tan karo bela dem ka ti amata han mak sal nyaa ko man si la kela sa ti am ni no ru mo na tan ko ka ja ka e ka ka jano jamu ni kam wi talo manu ro menaro mu famolla jamu la ko mu tikara a perdon la ame Ousmane Sonko fora mena o keba mu la jum di mu fa met senegal ma ramen ko fonni ko borom bari ma la koña ma anati setan ma la koña anati setan ma la koña ka kajeno la ma la koña aramen to hane an karamen ko fona di posé la kono tuma wuita manu ramena akar dawla ami Ousmane Sonko wa mula aj ramen ko fonni ko mi kambare europe di kan afrique bëgg nu dem jekk sunu réew ndax Macky Sall ca jëru ko
togal ci rew mi mok njabotam ñoo ngi lancer message bo xamanteni ni ñoo ngi bëgg wax à tout monde ñi nekk ci diaspora bi ñu xam ñun ñoo bëgg nday bu ñu woté ñepp dañu wara kenn amul tidian bi amul mourid bi amul layen bi ni ngeen di kenn di dugg ci kër yi bu daayira yi jotté na ngeen di kenn bu manifestation jotté parce que li ñu xëñ suñu démocratie moy bëgg naxasaay Masur fay li nga xamanteni man gassi da seeni je la ko ne trene wa gis ngeen ko de police ñom ñom ñu préparé ni kenn masuka wax kenn masuka denoncé Aline Sall kenn xamul lu ko won tay ay milliard la ñu tedde ñi nga xamanteni ñoy opposition bi ba fekk ci ñoy ñepp ñoo bokk Idrissa Seck man jotté Idrissa Seck c'était parmi les membres fondateurs du Réuni à Séni xamna na bu baax ci limay wax ni Idrissa Seck bu mu génné ci am la wala la génné ci mo ko tax war kat la taxaw na fi wote mouridisme mouridisme té né rien du tout donc dañu ñaan ñi nga xamanté ñu ñaan ñoko Sénégal ñu génn waxal té ci nga xamanté ni moy Macky Sall mo nga xamanté ni mérité wu dara kenn xaw ko won en 2012 on fay location tay mu jor ay milliards milliards mo ki jabotam donc dañu wara taxaw dénoncer xex ak mom ñun ñi nga xamanté ñoy jeunesse bi sunu avenir ma di fowé Ousmane Sonko c'est l'avenir du tous les Sénégalais. C'est l'avenir de l'Afrique. C'est l'avenir international pour tout ce qu'on veut dire. Nous voulons le faire, mais nous voulons le faire. Man suma neexaw defar ni dama fal Macky Sall waxal na dekk suma ci sa bop kon buma neexé mo def né ak tabor ak fay Macky dama yoral bor mais Macky sax dina ñew ci mom mais Moustapha Niass sama mam ay way dama jox yalla li mom Moustapha Niass mag mu toll na yow ñi nga masalo ñepp gañu na nga na ci rew mi ak Singor na ci rew mi ak Abdoulaye Wade na ci rew mi ak Abdou Diouf na ci rew mi ak Macky Sall te ki ba nga ñew yow ya ngoy xaar ay mag ay way ñass dama jaamu ci yalla ñass ko ma abdallah arrière ara ay way mak ay way mustapha ñass basta mustapha ñass li nga nekk dara gëru ko ngir yalla bu lo la jalé na yow mom kay gi sax ko ma yow wax ndax yow mom li la wax ci internet bi bu ko sama doom man ko di bu ko sama kenn man ko yow ñaar témèr rek la ndax ñaar témèr la mu def na ci vieux la nit ñu ay jigen nan ndax viol day and ak metti metti day and ak yoxu day and ak daw day and ak joy waye yow doom nga ñëmé té ñak kërsa xam na yow ba nga ñaké loola yag na ya bon ya sew wa Macky Sall sa président bu ñaawul bi na kay ma wax ak yow xam na ni xelu soxoro waye da nga joom arrière ki da tang arrière bi sa bo arrière li ñëw du baax Macky Sall arrière Macky Sall de gër ga bop Macky Sall da nga wara muñ ngor ko du boru yalla day jeex Macky Sall yaay rawna waye sonko moy Moussa Waaw salaam alaykum jeune Sénégal waaw waaw ngeen may ma tout rek ma wax ngeen may ma tout rek ma wax sama mbokk sérieux yi ko foko la sérieux ma xésim na ñun fop la ya ñu né aussi mu rafuma rek tam lal tay o sérieux rafuma parce que Sénégal fop ino mbokul kacce kanu ne nak xoxe wa donc ñu wé ganda xay toujours am nga ra na xoxo xoy and xa den je ne serer awé anu ne xasuno nu defu il est temps nu det avenir nun avenir xabi nun ande xoy anu ne ten rafu Ousmane Sonko ten rafu xoy anu ne
afia 15 ans import de men Moussa Diangou Dirmou Diangou to afel angan ta djik des milliards mais il a choisi la dignité bon nak gay fat i yone foten mboté Ousmane Sonko ndamkin su tok ina fop manifestation voilà be xé non wa mangi ñew ci jeune Sénégal man la sen frère nga xamantene mom moy président Ousmane Sonko donc dañu ñëw fi tay appuyer ko donc l'opinion internationale wo képp ki nga xamantene assalamu alaykum mbokk Sénégal assalamu alaykum mbokk Italie et assalamu alaykum mbokk aduna yépp. Aujourd'hui, c'est les patriotes de Rome et aussi les patriotes du monde entier qui ont pris une décision de sur le terrain manifester leur désapprobation des personnels. Parce que ce n'est pas seulement On a vu que depuis le début, on a essayé de changer les mentalités. Parce que ce qui se passe actuellement au Sénégal, nous ne pouvons pas y avoir. Et ça, et pour le pouvoir, ça n'arrange pas le pouvoir. Ça n'arrange pas aussi. Ça n'arrange pas le pouvoir. Ça n'arrange pas aussi les protéger les pouvoirs, c'est-à-dire pour les colons au temps moderne. Donc, moi, t'as mis le tout pour freiner notre élan patriotisme pour changer le pays. Et là, nous sommes là aujourd'hui pour dire non, non à cette dictature rampante. Et s'il le faut, on va le faire aussi bien au niveau des ambassades, des institutions diplomatiques, mais s'il le faut, nous allons même au niveau des institutions internationales pour manifester. Donc ça, c'est juste un pas pour comment commencer à côté et Inch'Allah, nous allons continuer. Pour le moment, wa soxna dama donc ñu ngi jaajeufal bu baax ba coordinateur Ablaye donc gis ngeen ko patriote ya ngi fi ñew woné li nga xamantene mom moy sen fédélé sen colleur woné li nga xamantene mom moy sen ñakaré li nga xamantene mom moy complot bi nga xamantene gouvernement Sénégal ak Macky Sall ak ñoñom cari con cittadini italiani. Vi diciamo a tutti quanti buongiorno. Buongiorno. Noi siamo qui oggi nella vostra terra dove ci avete accolto, una terra di democrazia, una terra dove si può opporre a un governo legalmente. Noi siamo qui per dirvi che nel nostro paese non si può opporre a un governo. L'opposizione del governo in Senegal è sistematicamente eliminata, se non ucciso, eliminata usando processi falsificati, truccati, organizzati. In Senegal dal 2012 che ha preso il potere il presidente Macky Sall, la nostra tradizione democratica è in gioco. Da quel momento i più grandi esponenti politici sono stati tutti incarcerati con dei processi truccati. Senza motivo. Adesso la speranza della gioventù africana in generale, che si chiama Ousmane Sonko, è stato accusato senza nessuna prova di stupro, un accuso stupido, un vergogna, che anche i neonati senegalesi sanno che questo non tiene né in cielo né in terra. Siamo venuti qui vicino all'ambasciata del Senegal per usarlo
come tramite, per dire al presidente del Senegal che questo affronto non passerà. Siamo pronti a tornare nel nostro paese a lottare con lui. Deve capire che quel paese non è né di suo padre né di sua madre. Siamo tutti senegalesi con gli stessi diritti. Bravo. Questo presidente che non trova nessun altro modo. La privazione della gioventù di tutta speranza di lavoro. Se noi oggi siamo qui a lavorare nella vostra terra di accoglienza, è perché chi sta là non fa il lavoro. Se noi vogliamo che finisce davvero l'immigrazione clandestina, i stati veri europei come l'Italia ci devono aiutare a mettere democrazia nei nostri paesi. No alla dittatura! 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 Non si può toccare il presidente Ousmane Sonko, che è la speranza di tutta la gioventù africana per arrivare alla libertà, arrivare allo sviluppo dell'Africa. Adesso come adesso tutti quanti le risorse minerali del Senegal sono sistematicamente rubati di questi governi corrotti, mafiosi. Il Senegal dal 2012 è diventato uno dei paesi più ricchi del petrolio per tutti questi mine che sono stati scoperti. Da quel momento il paese è diventato una dittatura pura. Nessuno può più parlare. Noi, in nome dei nostri antenati, non li lasceremo fare. I nostri antenati hanno lottato per la libertà dell'Africa. Tutti sanno, noi veniamo da lontano. Da lontano veniamo della tratta dei... Grazie, fratello! Vai. Allora, noi veniamo da molto lontano. Veniamo della tratta dei negri. Sono 700 anni di schiavitù, 300 anni di colonizzazioni. Sono stati i nostri antenati a lottare contro i poteri esteri. Adesso i delinquenti stanno all'interno. Saremo noi di questa generazione a buttarli fuori, i nostri dirigenti che sfruttano l'Africa. E questo non lo possiamo ammettere, che la gioventù africana sta in giro nel mondo e vengono dei paesi più ricchi del mondo. Questa contraddizione globale deve finire. Con la complicità del governo dell'Estero. Sonko! dañuy jaar yow ci sa gëm-gëm moy religion bi. Deuxièmement moy dañuy jaar ci sa pauvreté moy li nga xamné mom nga ñak. Troisièmement moy dañuy jaar yow ci sa ethnie pour jaxassé ethnie moy dañuy ñëw naan yow tuklor nga ñëw na la ki séréer la ñëw na ki djola la
pour sen intérêt bop donc nak légui nak ñun président Ousmane Sonko pour ñiko xamul def na 15 ans impôt et domaine yo xamné soxlawul deramu jambu contrôler la entreprise gëna mak ci monde bi ci Sénégal ñepp wonu ko musu am dara lo xamné takana ci mom donc lepp lo way buna wax ak lu mo monta way wax peuple Sénégal xam leen né ku ciup mo ngi ni ok nit ku ciup mo ngi ni légui nak man limay wax moy damay waaw gay may leen wax yegal tout rek waaw légui lima bëgg wax non légui lima bëgg wax na bokku Sénégal moy ñun nam discipline rek waaw lima bëgg xamal peuple Sénégal moy ñun ñu nekk fi di liggéey tuba bi taxu ñu liggéey uppu ñu xam ñun ñu nekk ni di liggéey di feeku ku nekk fi ngay liggéey so nekk le meilleur aussi ken taxu la fa liggéey lan mo ñu manké moy nit ko jup la Sénégal soxla amna ñu ay loxo pour liggéey amna ñu lepp dara mangé wuñu donc ñi ñow naan la yow mouride nga da nga wara wotel ku gëm mouride yow tidiane nga da nga wara wotel ku gëm tidiane lool ay bluff la ñun ñepp sénégalais lañu ñun ñepp afrique lañu ñun ñoo bokk nday bokk bay donc gaay may wa ñi nga xamne ñepp ñoo ngi ci Macky Sall sénégalais joom wotel Macky Sall ñew leen rejoindre troupe yi ñu xex pour libérer l'Afrique pour libérer le Sénégal xam nga légui né dernier message bi moy wax moy tous les Sénégalais yi nga xamné yeen nga à l'étranger tous les Sénégalais il faut accueillir les ministres sénégalais le président Sénégal fu mu mul ta ñew ci Europe bu len ko bayyi mu tok su ñewé Italie dama Italie yépp genn accueillir ko ka tiaré les via tout est soldi que na rukan rupa to loro sa no quoi une banque européenne et américaine et fille loro comprenons les marques de plus carré en Amérique kundi kaya ke ke dia mo loro pa kaya ke dia mo loro pa donc ke dia mais soldi loro pa parce que soldi loro pa non le fait dia mo i soldi loro pa ça il taxe de quoi ce gouverne non ay pauvre gente kaya ke dia mo loro pa et matri per lavoro Quoi la si serve l'Africa? Quoi la que serviamo l'Europa? E piate tutti i soldi che i dirigenti africani hanno rubato ai banchi vostri e date quei soldi indietro. Indietro ai quei soldi. Ok? E basta te dire i poveri africani, aiutiamo i poveri africani, diamo un euro, diamo due euro, non serviamo questa cosa. Serviamo solo la verità. Non, abbiamo problemi con commissione internazionale. Collega che sta succedendo, dove finire? Basta! Sonko! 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 Vogliamo Sonko contro il suo presidente! Sonko! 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 Pour la France qui nous a sougando le sangue, la France qui nous a mangiando, complice de la Commission internationale.
Sanko! Yene ñu gis mbokk yi donc patriote yi dañoo mer parce que dañoo bëgg dem ambassade mais dañ ñu ko téré parce que nénañ mënu ñoo dem ambassade donc sorew ñu ambassade nak mais ambassade baangi ni donc ma zoomal len ko ambassade baangi ni police yaangi ni police italien façon bu ne ñew nañ fi tay mais ñom mënu ñoo intimider parce que ñun dañ fi nekk pour Sénégal ambassade Sénégal ma nekk li donc patriote yi mer nañ bu baax ba mais donc mom la len di defalan direct ni ngeen gis ko parla parla diamo ndio wa tay erindi ana sona manjuna manj met ko wa tay erindi ok tranquillement o rega ja mon moria yok ngaro la anaw me man ko bujjo men ñom ñi may met ko wala ñoro la di ku ñoli fo moli mu xaja fa mais nak ba jottal do béré nak en tant que Macky Sall Allah ñu tubalam ko wala béja bédat ta do béré kon mom Alassane Amadié no mo ñi lak ñi sénégalais mbé wo sénégalais Sénégal mbé wo sénégalais tout yé baba Italie jomo on kéru mané rek ko met ko wa tay yérindi ko moro ko bamban parce que tata rek ta jalé ko kété signé ko di ci mañ met ko wala wala la mo kaño kaño kon den moria ja yok ngar songo man ko joko kulo wala ni ko bujjo wala no photo photo pat kaño honi kalona ya pako wuyo kalona ya ci pat ka ci tanu pat yi won kalu ni ta gol mp parce que ta gol mp no ta gol ta sil waté ye pat ni mi comme ça on a pas la paix an onol la mënu taaka ak ñoom Ousmane Sonko ni am wa faqat ci ci besuna una bien per kon ano an paye no la teo ni li tok taako la Ousmane Sonko pa pa hamuna parce que Ousmane Sonko ak na ni yete yo na yake kanno man pour Sénégal hamuna kon den u ñanga polito taako la ok ragasi soltanto con italiano soltanto quelle che vi sto chiedendo anche quelli ero parlamentari io non capisco una cosa ma perché gli ero parlamentari non denunciano le cose che la Francia stanno facendo in Africa perché la Francia sta facendo le cassate però la Russia possiamo sentire che parlano e denunciano ma la Francia perché bravo la Francia sta facendo le cassate sta rubando le soldi sta imparando le cose che non dovevo fare in Africa ma perché non lo denunciano perché non parlano nella Francia l'Africa è una colonizzazione francese è una terra ricca ma io non capisco perché ma perché sto parlando la popolazione africa perché l'Europa vive non sopra l'Africa l'America si esiste se aggiunga l'Africa se vedete qua le persone vengono qua immigrati ma perché ci vuole dittatura questo che dobbiamo capire non lasciare i ragazzi a vivere come devono fare quella che noi denunciamo oggi è la dittatura italiani per favore denunciate quello che sta succedendo in Africa si è sono complici non abbiamo sentito neanche quello che sta succedendo in Senegal sono morti le gente sono stati feriti però nessuno non ha sentito né televisione italiano a denunciare queste cose vero ma noi fa schifo Sonko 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 sama gay holal ñun jeunesse sénégal jeunesse afrique lañuy waxal sama gay ñun jeunesse afrique lañuy waxal il est temps
que ñu jël suñu avenir ci suñu loxo sama gay suñu avenir ci loxo peuple bi la nek le peuple doit se lever billahi buñu ñaké Ousmane Sonko on est foutu buñu ñaké Ousmane Sonko on est foutu langue politique bi nek Afrique li muy raisonner amul benn gor bu ko ñëmé man nak cette parole je l'adresse à Macky Sall bang koy conseiller na wor Touba bi Macky Sall amul benn buntu bu mëna gënne ku dul wor Touba bi ko laalé Ousmane Sonko Boko laalé Wa jerejef Sonko jerejef contane nañu jerejef Sonko jerejef contane nañu jerejef Sonko jerejef Sonko jerejef contane nañu jerejef Quando tutto per manifestare Aspetta non siamo ambasciata non ha diritto di impedirsi ma noi siamo qua in pace avete capito noi siamo qua in pace matar il faut savoir ya ne ko ci ci amna lo xamne tu dois pas le faire nous sommes pas en Afrique nous sommes contre vogliamo parlare solo vogliamo parlare vogliamo attaccare proprio ma perché non possiamo andare perché è troppo facile ogni volta siamo qua come dei fregni a moglie perché non possiamo andare ma non è qua non c'è un senso lei deve andare davanti ma deve stare qua e voi italiani non posso fare niente noi vogliamo parlare con la nostra ambasciata qua è strada non c'è un senso gis ngeen ko dafa melni policier ñom mom genné nañ seen ki ba préparer parce que gis nañ ñu affaire bi mu ngi dégénérer donc non la mbir mi démé fi nak fi nga xamantene mom moy ambassade bu Rome donc patriote yépp ñongi fi mer ba foot donc mbir mi non la démé ci li nga xamantene dañuy utiliser jigen ñi pour nga xamantene moy ay jëf ju bon soxna daba tay ban message ngay lancer avant tout ma ngi suñu bokk sénégalais hay taxaw leen ñi ñu ñëw taxaw leen ci kaw ma né di wax na suñu tuté président Ousmane Sonko fils bu ko Macky Sall tégué loxo bu ñu insister ci lolu s'il vous plaît xolam tégué loxo di nga xamné ni lal na lalaké ñun nak dañu sétane ñi la suñu leader président Ousmane Sonko def nañ top bu fa gaga ko lu nekk ci lañ ko fi nak lañuy yam ak mom mu saw pet Macky Sall do musa la Ousmane Sonko tek nañ suñu barket xana boy la Ousmane Sonko ci ñun ngay ñëk jaar ci sénégalais bu paré do ko la di ko musa sétal ngay la président Ousmane Sonko di len ak fay nek pour ligue français ñu dañoo prêt Ousmane Sonko mo suñu patrimoine national di ñu musa sétal ko kay laal ñu sa prêt Macky Sall di ñu musa sétal nga laal Ousmane Sonko bis bo ko laalé di nga xam na laal nga laalé ci sénégalais kenn nawlotul jigen ndax xale bobu xawm fu mu joge yalla nañu yalla musul ci mom mais nañu xamne deug moy ñeekete moy mucc wala andi ñu sétan ñu ja jaf soxna daba ñoo ngi lay jaajeufal bu baaxa baax waaw xalam fess na donc assalamu alaykum man la afu dañu bëgg fallu en père man sama taxaway fi nak
bari may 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 ma sul fay xam nga ma yow jappant na ke 16 ba la nga defal ke 16 ba mo rawul Ousmane Sonko def xam nga xamna waxal bu ko wer ko waxal na ko wer may ma tuti rek may ma tuti rek yow nak Macky Sall def am luma la bëgg wax yow yaay firawna Ousmane Sonko nak moy Moussa barke yonenté bi la wax mënal loko def ndax limay jaamu woko yalla limi def ci alcorane yow defoko ci yow xam nga fi nga ñew 2015 may togg sama frère fi ci campo basso nga am benn jigen bo fa wowon ci hôtel ba xamna jigen ba mu ñew daal na mané li tax añ séwuma sama président ma wowon dama xey ci ra way fanku la ya defo lol fi ci rom 2015 dictateur baray batam bi Macky Sall ya bon ya yes sa kanam ci tison ci yow ba fal la dang ko changer pour sa lexi sor bon ñaan mo nañ xam ci yow ba sa bravo ba sa tor bulunte nit la dañ ko ëmb ci na sama borom ko dëgg ba bayima ma dem ñibi arona saw xamna li may wax amna lu ma jéñoon ci Ousmane Sonko wër ma tuu nag bala la di set la ko tas ci média yi arona saw na fe na no def na arona saw ma ngi rek mer bu gañol man la ak ko mag lay la sa appel la ma waxal ci kor jega ah ci sa bëgg rek daw dina ko wax na lepp feñ dina feñ na feñ salam alaykum rahmatullah sa ko xol mo jex contane ci yow jajjem sonko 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 Ousmane Sonko président Ousmane Sonko ni ko man ya ko ko man ya ko ko ya man ya ko eh assalamu alaykum badi man ko lu xal be kontom mbeñ lo mu na te na manifestation na rombo kono janto badi lu bi janne mu lu gonna la jawonto be be ci jambar bu sul bi janne mu yalla ko be ko sef la kono musom ngoto diamol 51 ay Macky Sall la secret be la fojan mo be tlo ya moyle kono tuma Macky Sall la secret be la at bulolo kono na perda mu kira Ousmane Sonko ti Macky Sall la ka bulolo la wala kan andu mo be nyenta villa le mul ke da bay falol ti gor yalla be villi no ma manu kana je ko ibe fonnikol barma senegal kono kada karol bela kana fo europe je be fonnikol barma karol bela ngata sirim baaj bu bela fen lor njambe jakarlo ni nim poli sol nim karb nyerolo man sila kula la taka atakel katan na ambassado ka mo be nyaaya je senegal ali ni message lan lancer karo bela le video li tan karo bela dem ka diam da han mak sal jam ko man sila jela sa diam ke e ma fito so le pour katan na ambassado han mo mo sala do ma fito so ka daje kana ñu ko mbañ kana mburndi ko ma an nga attaquer na du ñu ko na kana ñuul jette na flonje mu ya na ko attaquer ñent na banko sambara ñato ak la konoto da dankuna
non Ousmane Sonko la ñu combañña ma ñëna ko ñaan la jël ak Sénégal ko no mu yaalo ko wa ba ba ci roto non après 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 nga ji fonni ko be barma kanjé non après après dina ha na dan ci loola ko xanté ak adja mumina sel assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di saf ku jolo ku jolo xalam ku jolo jombé safé néna jito depuis Casamas be Sénégal banu san jito jom ci kër añi lawru mo san ko ka ja ka ka jano jom ci kam uy talo manu ra menaru mu fa molla jom la ko mu ci kara a perdon la ami Ousmane Sonko fo ra mena o ke ba mu la jum di mu fa met Sénégal ma ra men ko foni ko borom bari ma la ko nya mo anati setan ma la ko nya anati setan ma la ko nya ka kajeno la ma la ko nya aramenti hane an karamen fuko fola di posela kono tuma buita manu ramena akar dawla ami Ousmane Sonko wa mula aji ramen ko foni ko mi kamba ni borom di kan afrique Ousmane Sonko ma mo ramena la bebe jito Sonko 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 president Sonko president Sonko president Sonko president Sonko yalla li mom Moustapha Niass mag mu toll na yow ñinga masalo ñepp gañu na
nga ne ci rew mi ak singor nga ci rew mi ak ablay wad na ci rew mi ak abdou diouf na ci rew mi ak macky sall te ki ba nga ñew yow ya ngoy xaar ay mag ay way ay way ñass dama jaamu ci yalla ñass ko ma abdallah arrière ay way mag ay way mustapha ñass passa mustapha ñass li nga nek dara geru ko ngir yalla bu lolu jale na yow bu ngay gissar o ma yow ndax yow mom li la wax ci internet bi bukuma sama dom man ko bukuma sama kenn man yow ñaar témer rek la ndax ñaar témer la mu nek na ci viol nit ñu ay jigen nan ndax viol day and ak metti metti day and ak yoxu day and ak daw day and ak joy waye yow dom nga ñame te ñak kersa xam na yow ba nga ñaké lola yag na ya bon ya sew wa ma ci sal sa president bu ñaawul bi na kay ma wax ak yow xam na rek lu soxoro waye da nga joom arrière ci la tang arrière bi sa bo arrière li ñew du baax Macky Sall arrière Macky Sall de gar ga bop Macky Sall da nga wara muñ ngor ko mburu yalla day jeex Macky Sall yaay rawna waye sonko moy Moussa Assalamu alaikum man na badou ndjay bu serigne salew di garde corps ay sam dama ñew fi tay ji da ñuy doxtu ñaxtu ndax kat dañ ni senegal rew jam la mom lañu wax bañ nañ ko ba tuba bi sax boone senegal la deug sax ñom dañuy contane dañuy wax yeen da ngeen am jam ñoon sama sac buma jël sanni ko aruna ñew fi pour rew sama sac ndax kat li ma gis ni li Senegal jam ko tay xam dem jël sama sac parce que Macky Sall yow la sunu borom bi def ngay sunu president waye tuba bi ngay deglu même ñun ñi nekk fi sax tuba bi dañ ñuy jema jaxase ñun sunu bir da ñuy ñew ni diw yow di diw moonu wax ci yow ni ya def li ak def li pour jaxase la ak koku pour li nga bëgg am lepp am lolu yow mo lay bëgg dal te dal na la sax ndax kat ki nga xam ni sunu borom bi sax dafa ni diw bu defee lii ñaari seede sax bu taxawee sax doyul dëgg la kon nanu xool sunu diggante ak sunu borom ndax tamit maa ngi wax tamit si sunu waaw mbokki patriote yi mbokku Sénégal gis ngeen ñoo ngi romb fii ci manifestation patriote yi ñoo wone li nga xamante ne moom mooy seen fête de le coléré sunu président Ousmane Sonko wone seen naqar ci li nga xamante ne moom mooy tuuma bi nga xamante ne teg nañ ko ci complot bi donc gis ngeen benn instant dafa amoon li nga xamante ne moom mooy tension ba carabinière yi policier yi ñu ñëw commencé parce que patriote yi dañoo bëggoon dem attaquer li nga xamante ne moom mooy ambassade bi dem fa ndax dañ ñoo tere ñu ne duñ fa dem donc fii lañ nekk gis ngeen patriote yaa ngi nii donc ñëpp ñëw nañu ko patriote yaa ngi fii macha allah ñëw nañu pour li nga xamante ne moom mooy wone li nga xamante ne moom mooy seen naqarwaay li nga xamante ne moom mooy seen appui ci li nga xamante ne moom mooy seen leader président Ousmane Sonko donc ñoo ngi nii fi nga xamante ne moom mooy rom tey moom presque mun nañu wax Italie yëpp a yëngu ndax fii nga xamante ne Napoli ñoo ngi fa ci fii nga xamante ne tamit moom mooy Milan patriote yi génn nañ donc gis ngeen ko doom noo fa nekk ak sumay waajur ak sumay frère maa ngi lay ñaan kii bu dee sax dafa tooñ sax nga jéggal ko te yàlla tax yànnu nu yàlla dolli sutura maa ngi amul jéggal de tooñul de waaw négocié wuñ de par force la par force lay bàyyi Sonko bonjour la famille patriotique bonjour à tous et bienvenue à ceux qui viennent de l'extérieur. Donc, Mangou Monek, ni Monek, centre de la communication. Alors, nous aujourd'hui, on est là ce matin pour dénoncer une machination politique, pour dénoncer un complot politique fait à notre leader, le président Ousmane Sonko. C'est une cabale politique montée pas seulement contre Ousmane Sonko, mais prenons garde, contre nous tous. Alors il faut qu'on se batte
pour que justice soit faite. Alors Ousmane Sonko, voilà un patriote, voilà une personne qui est victime d'une seule chose, qui a le tort d'aimer sa patrie, qui a le tort d'aimer son pays d'un amour inconditionnel. Alors on doit le soutenir. Ousmane Sonko, c'est quelqu'un qui est victime d'injustice. Et depuis des années, on pourrait dire, quelqu'un qui a été radié de la fonction publique. Pourquoi? Parce qu'il a osé dénoncer la gestion frauduleuse de nos deniers publics. Quelqu'un qui, à présent, était radié de la fonction publique a été appelé, et même avant ça, à la tête de notre parti, PASTEF, Patriote du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Un parti qui appelle tous à faire la politique. Autrement, un parti qui nous appelle tous à faire le don de soi pour la patrie. La poursuite ne s'est pas arrêtée là. Ousmane Sonko a été accusé de tous les maux d'Israël. On l'a accusé d'être un salafiste. On l'a accusé d'être un rebelle. Il a été accusé de recevoir des fonds de l'extérieur, des fonds russes. Et tout dernièrement, nous de la diaspora et les patriotes du Sénégal, on a expérimenté une très belle trouvaille qui s'appelle le Nebekoutou. On a rassemblé en une semaine, en moins d'une semaine, la somme de 125 millions de francs CFA. Et maintenant, c'est cette initiative qui a mis le panique dans le rang du parti au pouvoir, dans le rang de ceux qui nous gouvernent. Donc dans le rang de la majorité. Alors, il faut à tout prix achever cette personne qui les empêche de dormir, qui s'appelle Ousmane Sonko. Maintenant, il l'accuse d'une chose qui est vraiment inimaginable, la chose la plus crapuleuse qui peut exister, on l'accuse de viol. Encore une fois, c'est une cabale montée de toutes pièces. Et toutes les églises concordent à indiquer que c'est une machination. Et là, certaines personnes disent que laissons la justice faire son travail. Mais quelle justice? Quelle justice avons-nous au Sénégal? Il faut oser le dire, on a une justice à double vitesse. Pourquoi? Combien de personnes ont été épinglées par les cours de contrôle au Sénégal? Combien de personnes ont été épinglées dans divers scandales au Sénégal? On a vu même des députés, un député être accusé, ce n'est même pas des accusations, mais un député être pris en flagrant délit de multiplication de faux billets. Et pourtant, il est là en train de respirer l'air libre. Et on est en train de s'acharner sur un brave patriote qui ne veut que changer le Sénégal et le changer en profondeur. C'est ce qui fait peur à cette racaille politique. Il faut l'appeler, il faut les appeler comme ça. Maintenant, ce qu'il faut dire, au-delà de Ousmane Sonko, c'est tous les patriotes qui sont attaqués. Au-delà d'Ousmane Sonko, c'est tous les Sénégalais épris de paix, de justice, qui sont attaqués. Donc ça, chers patriotes, et je parle à tous les Sénégalais, c'est pas un combat seulement d'Ousmane Sonko. C'est pas un combat seulement pour nous les patriotes, mais c'est un combat de tous les Sénégalais épris de paix, épris de justice. Et on ose croire que le combat ne fait que commencer. Le combat ne fait que commencer parce qu'il faut se battre contre l'injustice avec tous les moyens légaux dont on dispose. Parce qu'une injustice s'appelle une injustice, d'où qu'elle vienne. Maintenant, j'appelle à tous de redoubler de détermination, d'abnégation, de s'organiser
pour protéger notre leader Ousmane Sonko. Parce qu'il faut dire que au-delà de Ousmane Sonko, PASTEF, c'est un idéal. Au-delà de Ousmane Sonko, PASTEF, c'est quelque chose. C'est un mouvement déjà qui ne s'était pas vu depuis les pères fondateurs de notre nation, que sont Mamadou Dia, des personnes comme Cheikh Ould Tedio, et même au-delà, parce que Ousmane Sonko est passé pour une vision au-delà du Sénégal, on a une vision panafricaniste. Alors il est le moment de soutenir cette personne, et c'est idéal qu'est passé. Nous ne baissons pas les bras. Chers amis patriotes, on sera tous attaqués. La dictature n'est plus remparée au Sénégal. C'est une dictature qui se voit, qui se vit tous les jours. Et il arrivera un jour où nous n'aurons même plus l'opportunité, la possibilité de respirer. Et ça, ça nous concerne tous. Donc on doit tous nous battre. N'attendons pas demain. Le changement, c'est maintenant. Vive PASTEF. Vive Ousmane Sonko, vive le Sénégal. Président. Mais dama dem ba gis né bon la l'autre démocratie est menacée même boy xol fa Sénégal amatu démocratie ah oui donc ñun pour man dañu wara bayyi wax djéma xol ki nan la fi joggé avant 2020 bayyi son affaire lool lañ wara wax djéma xol nan lañuy organiser wo djém ko wax wa Sénégal ñu djéma xol nan lañuy def ko djélé ko fi avant 2020 na dem parce que ki jaral nako mu boom Sénégal yi ñam pour tok ci pouvoir bi lolu mom da ngeen koy xam mom faléwul kenn la palermo benen affaire bi aussi du Macky Sall kessé quoi parce que bu ñaan Macky Sall kessé sont les exécuteurs ni exécuter ordre Macky Sall muy magistrat yi muy juge yi muy police yi parce que man buma la né ma la joxé ben ordre ça ne respecte pas la constitution yo ordre bobu waro ko def bon le combat a commencé parce que Macky Sall li mou def ni dernière fois bi ni parce que man musuma bok ay parti politique en Afrique li mou def ni c'est de l'injustice et puis il a exagéré donc da fay sénégalais yu bari yo xamné ni politique musu len intéressé mais tay yewu nañ ta commence le combat a commencé maintenant Sanko l'injustice qui est affichée dans le gouvernement sénégalais. Qui sont les nôtres, ils ne sont pas les mêmes. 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 Ils ne sont pas les il motive il puisse c'est à beaucoup waaw ma ngi djeglu ba non tranquille légui légui manam wario mo dañu sonu dal ci li xani moy injustice sa suné Macky Sall japp na fi Karim Wade tej japp Macky Sall tej Abdou Karim Gueye ku wax mu tej yakar mom rewuma mom lañu jital nak mom lañu jital waye Hassan Diop Hassan Diop Hassan Diop amul yeen mané ci population bi nit ñi Sénégal ki bi metti na corona bi di sonal nit ñi on yé mu jublu ci li nga xamni moy safara corona bi muy def yi nga xamni c'est ridicule di accuser Ousmane Sonko yo xamni lepp rek nda xamni Sonko moy seul opposant bi dess bo xamni mën na faire face à lui avec lui xam nga té xamné bu ba day daan té mom comme xamna ni mom famille Faysal Massou Faye ak Rakab Diodju
lañu def yépp xam nañu bu sogo togué du ko bay mu sét yayi dég ak ñi nek ci ginaaw ñëpp donc comme nous sommes nous sommes épris de justice xam nga xam nga ñu ñu magsa cette fois-ci ni mu def adversaire bi ku ci melni Karim Wade wala Farfisane duñu sétal mo def Ousmane Sonko té bis muy ñaké bis muy resté passé bi donc dar croiser sur barab bay magsa mu def lu ko neex réew mo bu bo yo mom la faara ñu dem gis nga sax nga fay kaw da na di ñew di fa keer yaam ko ni ñi di ñoy yoram neew ci yoram neew ci bopum rek intéressé ba intérêt France déssé la xol Macron lay jam Macron ñep xam nañ ko lool mom amul sama rep ñew yaay deg yow ñu fal la pour intérêt réew mi ak lu avancer réew mi ngeen ko intérêt de la France intérêt France ñak yeer mëne ko wax ñapp tej defo dara ci réew mo dara mais cette fois ci rek du jall soko mom wala arrêté nako moy moy Senegal ibrare. Noi cerchiamo di più far capire dove siamo. Sono italiani, dobbiamo lasciare il messaggio pure per loro. Noi siamo qua per un unico motivo, perché quello che succede al nostro paese è inammissibile. Non è umano per niente, zero umanità. Abbiamo visto quello che è successo con Babacar Seye. Avete visto tutti quanti? Sì! La voce oggi dovrebbe pure uscire per anche Babacar Seye, che ha fatto tante cose per i migranti. Quindi non ci possiamo scontare quello di Babacar Seye. È davvero. Chi sono qua? Abbiamo visto tutto quello che è successo. Prendono le persone innocenti che vogliono sapere i fondi che ha dato l'Europa per bloccare l'immigrazione. Quei fondi sono spariti. Uno va a chiedere dove stanno i soldi, ti prendono, ti chiamano e ti dicono vieni, ti convocano appena vieni all'aeroporto, ti mettono le monete e ti mettono in galera senza motivo. Il mondo è sempre come uguale, il mondo c'è sempre in silenzio perché il bene di qualcuno, il male degli altri, ovviamente. Se qualcuno sa che ha degli interessi, normale, chi si dovrebbe pronunciare non ci pronuncerà mai. Il mondo funziona così da mille anni, diciamoci la verità. Qualcosa dovrebbe cambiare. E il cambiamento parte da adesso, è partita da tanto, ma abbiamo visto che non c'è mai stato risultati. Adesso noi vogliamo dire basta a tutto! Basta la dittatura! Basta! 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 Come tutto il resto di cose che poteva servire per i nostri figli, i nostri genitori, i nostri padri, mamme, nonni, tutti quanti di poteva stare nel nostro paese, fare una vita dignitosa, ci hanno cacciato, calci in culo ci hanno dato, ci hanno costretto a uscire! Senza motivo! Ci hanno costretto a uscire. Quindi voi italiani che state vedendo quello che è successo è un messaggio questo. Cioè, la gente potete fare tantissime cose per voi e la vostra parola è molto importante quando vedete l'ingiustizia. Chi vede l'ingiustizia se non parli sei complice. Sei complice! Tutti quanti sanno, non dicono niente! Allora! Scusa, Di Maio, hanno coraggio di dirlo! Puoi spiegarmi in breve quello che succede? Che cosa? Puoi spiegarmi in breve quello che sta succedendo? Allora, noi stiamo qua! L'unico motivo! Avete visto questo? Lui è quello che sta cambiando la storia in Africa, non dico Senegal, oltre perché è stimato dagli africani. Wa gis ngeen ko ki dafa nek di laccé lan mo xew donc ki patriote Ousmane Sonko est un giovane et un deputato che lui sta cercando in questi momenti di cambiare le cose e hanno cercato di corromperlo parecchie volte, non ha mai rubato i soldi senegalesi e in questi momenti lo vogliono corrompere per poter continuare tutte quelle che è successo gli anni e anni e anni e anni e anni, anni. Questo succede dappertutto. Ma da noi è peggio. Da noi, per quelle che siamo qua noi, siamo qua
Lei sa quelle che c'è in Africa, dentro la terra africana. No, ma non volevo diminuirla. Grosso modo, allora, grosso modo. Mo ti spiego il fratello bene. Allora, grosso modo, allora siamo qui per manifestare. Allora, nel senso che il presidente Macky Sall, che va pure nominato, si chiama Macky Sall, sta lì giù al paese, con i nostri fa come gli pare. Chi parla li mette in carcere. Allora, sta, sta lì per beffare la democrazia, che non ha nessun rispetto. Che, allora, la gente muore di fame lì. Allora, se uno sta male, vai in ospedale, ma nessuno ti guarda perché non ha soldi. Ok, prende miliardi per l'interesse della Francia, dicendo, cioè, nella sua testa, che vuole sviluppare il paese, comprando dei tram, che ci ha speso miliardi. Quando mancano anche le cose fondamentali. Quando mancano le cose fondamentali, ma calcola che manca pure l'elettricità. Certo. Cioè, è una cosa paradossale, è una cosa paradossale. Che fa business, fa i soldi. Adesso ce l'abbiamo con comunità internazionale, non ce l'abbiamo con Macky Sall. Allora, abbiamo problema con Commissione internazionale, chi fa parte Italia. Siamo tutti civismo. Le cose dovevano cambiare, le cose ora cambia. Il mondo, futuro del mondo, sta in Africa. Quelle che mangiano gli americani, quelle che mangiano l'Europa vengono dall'Africa. Non abbiamo un presidente che può difendere i nostri interessi. Questo deve essere finito! È una vergogna. Sono tutti dei ladri! Allora, finora la gente prende le barche per venire qui in Europa. Io quando li vedo morire sul mare, mi piace il cuore, colpa dei nostri dirigenti, che sono proprio baloni, sono schiavi della Francia. Questo non meritano manco rispetto. È una responsabilità anche internazionale. Lo so. Quelli che stanno qui. La responsabilità è internazionale. E dico basta, perché lui sta beffando la democrazia. Non mi frega proprio niente, gli lascio proprio indifferente, perché è valore, è un pagliaccio. Ok. Maestro. Com'è? Anche del popolo sto con voi. Allora, la ringraziamo perché gente come voi, che stanno qui per un motivo del genere, a noi ci fa piacere, perché siamo vulnerabili, proprio vulnerabili, perché col fatto che loro hanno le forze coercitive, la polizia, i carabinieri, fanno come pare, stanno sempre per fanno i diritti umani. Nessuno parla, chi parla va in carcere, ma lui è un presidente, ma è diventato un dittatore. Un dittatore, Ma qui sale dictator. Daw ay kilomètre pour ñeu fi mais li ñuy wax tamit ñep message dafa wara jall ba Sénégal waxuma la Sénégal mais Afrique ñep dégg li ñuy wax dafa am solo ñun ñi fi dajé ñep ño bokku lu ñuy xex ño bokku tamit nakar bi nga xamanteni mom lañuy dund ci Sénégal xamétuñu ñun Sénégal dafa lan am guerre Sénégalais dafa lan am lu bari lo xam do ko lan jombalé bopam mais légui ñun rusutuñu dara ñak jom ko ma sekk lañuy gis ci sunu dirigeant yi yo xamanteni amuñu ben ki ci sen bop manam dañuy nek ño xamanteni ñom japp nañ ne lepp lo xamanteni alal jaral na len ko rek ñom jaral na len sen sutura jaral na sen lepp mais ñun na ño wara yew ñun ñi nga xamanteni ñun yalla def na xeyna genn nañ xam nañ li xew ci aduna bi ñun ño wara yew ñun kenn ku nek ci ñun ñi xam nañ li nga xamanteni manam moy xew ci Senegal legui nak message bi fimu wara jalle ci ñun moy
kenn ku nek ci ñun da nga wara fexé waxuma la sa famille waxuma la say andando waxuma la say am di jamm fu mu mala doon affaire bi wara wax xép kenn ko xamanteni manam ci sénégalais la wala muy africain dafa wara jall message dafa wara jall ci ñepp kenn ku ci nek da nga wara wax say sax njabot yéléen li premier soulay jox di wax né nañ yé xel yi yéléen xel yi nit ñi yéwu nañ kenn ni la wutur asantu wax nako yewu len nañu yewu aduna bi dafa changé légui kenn nelawatut kuñu nax daf la neex li xew ci geejgi ay 80000 personnes di dé africain di dé ci méditerranée ci geejgi ñun gis nañ ko li dé ci désert bi gis nañ ko ñaata gal ñoo joggé di ñew lampé 12 ans di ñew fi afrique di ñew fi europe ñaata gal lan moko waral ay dirigeant yi bon dong moñu ko tej gis ngeen sonko mi bu bo xamanteni sénégalais sagal nañ ba mu raw ñu billahi bu yebo ñun ñep ñu bayyi afrique bu yebo ñun ñep ñu démissioné bu yebo ñun ñep nañu démissioné la bu ñu pour péter ci nañ ñi ko nañ leen taxaw dem amé ma kër la sonko bis bu ñu sagalé bu sonko mi raw ñu la la wax billahi ñu perte nañ sun avenir mo nek en jeu fi tolni avenir Afrique waxuma la avenir Sénégal de mais avenir Afrique mo nek en jeu fi tolni mais dama ci taxaw damay gëna fixé sur le Sénégal di wax ak suñu président Macky Sall di wax ak tous les Sénégalais di wax ni actuellement Sénégal da fay traverser ben moment bu difficile Sénégal da fay traverser ben moment bu critique Sénégal da fay traverser une crise sanitaire wa mbokk gis ngeen ne nit ñi bëré nañu ma sha Allah manifestation bi alhamdullilah nit ñi bëré nañu patriotique genn nañu ñëw nañu wone li nga xamantene mom moy sen sympathie ak li nga xamantene mom moy sen ndax njaakar ci li nga xamantene mom moy tuuma bi nga xamantene mu ñu tek suñu président Ousmane Sonko donc on peut tenir une crise politique on peut tenir une crise économique mais on ne peut pas tenir une crise sociale actuellement li xawone la semaine passée ay jeune ñoo génn jàkkaarloo seeni grand frère ak seeni frère ñuy jàmmaarloo ndaxte dañoo tuumaal benn homme politique bu tudd Ousmane Sonko nekk suñu leader léegi nag li may ñaan président Macky Sall di nga ñaan Sénégalais yëpp mënoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa am mbas nit ñi di dee dëkk boo xamante ni il y a de cela deux mois on a perdu presque 500 jeunes yoo xam ni entre l'intervalle 20 ans 30 ans nga perdu 500 personnes défaut deuil national jéemo régler les questions économiques jéemo indi débat sanitaire jéemo wax ci li nga xam ne moom mooy farata li nga xam ne moom mooy defar dëkk bi tey ngay complété di jël benn jigéen di ko manipuler di ko utiliser pour di tuumaal koo xamante ni espoir Sénégal la espoir jeunesse la espoir Afrique loolu nag dafay taalam réew te fu mu toll vraiment soxla nañ lépp lañ soxla ba mu des luy taal suñu réew li nga xam ne moom lañ soxla mooy sénégalais yi booloo ñëpp jaxe seen loxo ba ñu génne situation ci guute gi mu nekk donc loolu laa bëggoon a ñaan président Macky Sall bëgg kaa ñaan sénégalais yëpp bëgg kaa wax sama mbokk jeunes yi di wax nag suñ bokk patriote yi biñ ko teg foofu la ndax ñëw nañ ba fii rom gis ngeen ambassade dañoo indi carabinière ak police ñu bu lekk ñu bëgg a dem si devant si pour di te ñun vraiment yoruñu arme ñëwuñu ko pour def benn violent li nga xam moo ñu indi woon taxaw jàkkaarloog moom comme moo fi représenté le président Macky Sall moo fi représenté notre état du tous zéro la donc nag ambassadeur du tous dama jàll benen gars yi ngeen jégal ma waaw encore une fois ñu gën a organiser manifestation réew ñu bañ ko yàq vraiment léegi ça se déroule très bien donc ñu sàmmoon teg restriction yi rek aussi dañoo jox autorisation moom heure bu muy tàmbali am heure bu muy yem donc ñu respecté les normes s'il vous plaît rek gars yi s'il vous plaît donc léegi beneen affaire képp ku soxla carte de membre yaa ngi fi 5 euros la ok jërëjëf ok donc dama ni woon dama ciy sànni ñetti kàddu sax mais xaw namaa guddal donc ma ñëw terminé rek di wax ni patriote bi ñu ko téyee foofu la na leen gën a mobiliser gën a cotiser jàppale suñu leader taxaw ko nekk ci ginnaaw duñ ko seetaan nag da wér ci combat bi te incha allah nekk foofu ñu dem jël nekk foofu ñu sacrifier
nekko ko xamanteni seen complot bi dina jall donc di sant ñep di gërëm ñep di sant nak wa presse ñi ma andal Adri Mar Mbay Tassou Mané ak ñom Maktar ñi nga xamni dañu blogué ci ci yoon donc ñu di sant wa presse di sant ñep di leen jéggalu salam jagne wa gis ngeen de tay manifestation bi presque machallah patriote yi wuyu nañu machallah donc comme niñ leen ko waxe ci njelbeun bi nanguñu ñu def ko ci fi nga xamantene mom moy buntu ambassade mais vraiment ñoo ngi fi sorew ñu ambassade presque quelques mètres donc police yaangi ni donc lepp mo ngi and ci jamm donc amuna ben instant bo xamantene dafa amone ciow mais heureusement tout est revenu en calme depuis mu ci tax nak nit ñi xamni waxuma la sa wa passer waye ñi nga xamni sax dañoo bok ci parti wu pouvoir xamnañ ni li ay machination la ay mbir la yo xamni dañ ko créer rek joxale ko ci Ousmane Sow loolu rek mom dañuy wax ni nit ñi sax li ñi xex bu rek Ousmane Sow waye dañuy def ci Sénégal wa dafa melni lingueru passé fi yépp ñoo ngi ni donc néna ko mu ñu wax dawna way dooma recc donc gëna buñu leen yo sante la di la wax rafet luñu sa té way donc lo mëna yok ci bëss bi donc mu na di masque bi wa wa bala ma wax waaw xana rek di rafet machallah manifestation ndax mom devoir le tout le monde donc on tenait à être là pour machallah fêter suñu ko néré ak parti passé ndax xam ngeen né bokku nañ ci militante de leur machallah gannaaw lolu apporter suñu soutien ak suñu solidarité indéfectible auprès du président diko wax né ñi koy massaw bu baax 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 di déplorer machallah li nga xam ni mo xew Sénégal diko wax nak ñun ñu ci ay côté comme toujours ñi ngi ci kanamam nekkun ci ginaawam ndax li suñu ginaaw wessu la la venir se mettre dans le droit machallah parce que fa andi projet comme ça un projet social bi nga xam ni vision bim ci incarner tant kanam rek la am xamna nak lolu mo yeugal jamono lolu c'est de ça il s'agit motax il faut day demé ni le chemin est parsemé d'embûches on le sait très très bien du yomb waye jaral nañu ko dinañ xamni machallah patriote dañu engager sur le terrain inshallah xam nañu né dañu am gain de cause xam nañu né inshallah la victoire c'est arrivé à la magistrature suprême yobbu son ko machallah mu nek suñu président di nuyu ñep di ziar ñep di rafetlu machallah manifestation bi on tenait à être là machallah gis ngeen ko de len lingueru passé fi ñom ñep présent nañ fi donc machallah ñu jaar di ko patriote bu baax baax parce que Ousmane Sonko tour bi rek la mais nit ki nga xamne nekkon na suñu bokk ñu ko ne ki mo wara changer dekk bi mo wara cambiare dekk bi ñun ñom nekkon na suñu bokk Ousmane Sonko ñewé nit ko doga am tour ak sax mais Ousmane Sonko jaar jaar dafa wone nit ki nga xamne mën nañ am ci mom confiance la parce que ñi nekk suñu dekk bi depuis indépendance ba légui di doxal ni ñi doxale dekk bi xamnañ ne ñoñu duñu saaji dekk bi ils sont là bas seulement ils sont là ci Italie donc mbokk bi mo ngi laacc ci fan la ci Italie Rome la motax mbokk yi dama yaakar ne ça c'est une occasion unique pour montrer à nos politiciens corrompus que cette tentative de liquider en opposant ne passera pas et nous sommes sur la bonne voie et moi je suis convaincu que seule la lutte libère. On ne peut pas laisser Ousmane Sek entre les mains de ces bandits, de ces voyous, de ces gens-là qui ont fini de dilapider tous les fonds du pays. Notre pays n'est pas pauvre, mais ce sont ces ressources qui n'ont pas été utilisées à bon escient. Nous avons l'occasion d'accompagner notre leader Ousmane Sonko pour régler tous ces problèmes-là. Ousmane Sonko, moi je dis bien que c'est la solution. Et si on laisse cette sage-là nous échapper, mes amis, nous le regretterons. Et les générations futures ne nous le pardonneront pas. Bon, donc je vous dis, nous devons encore mettre la main dans nos poches. Parce que cette lutte, elle est aussi financière. Nous devons donner de l'argent à notre leader, à notre parti. Pour permettre à notre parti de relever tous les défis. Et ça, nous sommes
parmi les mieux placés pour le faire. Parce que nous n'avons pas cet problème par rapport à nos frères qui sont au pays. Presque nous tous nous travaillons. Ça fait qu'on accompagne Ousmane Sonko pour qu'il nous donne du travail. Non, on accompagne Ousmane Sonko qui pourra mettre une politique à Idouane. Qui pourra permettre à nos gis ngeen ko de patriote ki machallah wallahi contane ni ñu suñu vraiment ñu loré lañu bëgg dañu bëgg ni ki nga xamné dina jappalé suñu frère yi suñu sœur yi pour ñu mëna dund condition yi nga xamné ñu bëgg dundé fi parce que ñun fi ku ci am jëm ku ci am idée il suffit que tout ça manga mettre ka neuf da ngay am résultat alors que au Sénégal ça c'est pas possible parce que le terrain ne passera pas parce que le terrain n'est pas propice aux bonnes idées. Autant que nous l'avons dit, nous luttons. Ousmane Sonko, il faut qu'on l'accompagne avec sérieux. Parce que ce n'est pas on accompagne un homme, mais on accompagne un projet. Et ce projet actuellement, il est le mieux placé que quiconque pour le réaliser. Et si nous sommes déterminés, comme il faut, en 2024, nous pourrons dire Sonko Ousmane, président de la République sénégalaise. Inch'Allah! C'est tout simplement d'y croire. Parce que ce qui dirige notre pays actuellement, le président actuellement, en 2010, il n'avait pas la même position qu'Ousmane Sonko. Aucun sondage ne prévoyait Macky Sall comme président de la République. Moi, je dis qu'avec l'opinion populaire, avec les jeunes qui sont oubliés, on peut réussir ce pari de porter Ousmane Sonko en 2024 à la présidence de la République du Sénégal. Boki, jere ngeen jëf, yalla nañu yalla dimbali bu ñu atteindre objectif bobu. Assalamualaikum, mbolo bi. Danaka li ci waron wax yam li ci wax tay. Wa ñun nak lenn rek lañuy jallale moy suñu mbokk patriote yi nga xamanteni ñi ngi Sénégal nga xamanteni bokko nañu tamit ci manifestation xamanteni ñoo tek na leen loko may lancer message bu leen ñu sétal nañ leen taxaw bu baax a baax a baax a baax parce que tamit ñun dañuy jowee benn affaire bërët lañu am loolu nag dañ ko war a faj bi nga xamantene état tek na leen loxo ci loo xamantene teguwul fenn mbokk patriote yi nga xamantene ñi ñu foofu ñoom dañ leen war a taxaw bu baax a baax a baax ba yoon libéré leen waaw ñun mii tamit nga xamantene ñu ngi fii li ñu war dinañ ko def bu baax a baax a baax te tamit di woo sama mbokk patriote yëpp fépp koo xamantene tamit dañ fay woote genre ndaje yu mel nii nit ñi war nañoo farlu di ko teewee parce que lu ama-ama-am solo la ama-ama-am solo la kon nag daanaka wax bi du bëri du gudd ndaxte lépp li nga xamante ne war nañ ko wax daanaka wax nañ ko kon nag maa ngi ñaax sama bopp di ñaaxaat ñëpp rek di wax ni li ñu ñëwee daal ñu ngi si fekk bërët bërët daal boobu ñu ngi si fekk waaw nañu jàpp ba mu dëgg waaw man daal loolu laa amoon lu ma ciy sànni di jéggalu ñëpp tamit bu baax a baax a baax ndax wax yow maa ngi ci dañ ko nar a organisé de bonheur lay ji wax mbir yi waaw bonheur a jot asalaamaaleykum encore yow Macky Sall man yow laay wax ndax man ginnaaw à Berla te 2009 ba may ñëw ci yow la la ablaye waat defoon di wal la doole nangu sa passeport ngay ramp sama kanam ku tedd kat moo taxoon ma ñëw ci yow dëkk laa sampal comité xam nga li may wax kon sama càmmiñ sama xarit sama président sa visage bii nga yor tey maa bëgg nga dindi ko ngir yàlla Macky Sall Ablaye Wade moo tax nga nekk président ndax néewal doole gim la néewal doole mais Sonko mii nga bëgg a néewal doole yokkal nga ko ay candidat am yokkal nga ko ay candidat am yokkal nga ko ay candidat am ndax xam nga Sénégal lu mu gën a bañ ku néewal doole nit ginnaaw yàlla Ablaye Wade tax nga nekk président li tax na ngay tëj
am xar mu wax nga tej ku wax nga tej moy da nga jaar du tej ak president bu jaar du tej ko am jom do am fulu do am ngor man ma wax lolu bo ci jaaroon xam luy tej da nga baye doomi jamburi ngay tej ak di len sacrifice mané waxat encore une fois man la man di la ko delu wat yaay firawna sonko moy musa té nak douma ji yalla melni yont yalla yankoba mu dem ba yor misere mu dem ba yor senegal mom sonko ci barke sayidina mohammed amin man lol lay wax ma ki arrière al electeur ablaye wad mi motax nek president malay waxane la sama maître bu ñaar ba nga simp té ko neemu rax gouvernement bi nax muy abc bokay bolo ci gouvernement bu deugani do def ñom bi kam mais arrière al electeur seigne basirou gay yow seigne basirou na la tuddé ci borom tarbek mbek mi ta seigne moussa ka neena seigne sambay neena lu way atta ci aduna yomul khayam nga taxawat atta ko kon tegal lepp ci yoon mam abdou aziz simu bax ma wax ko seigne basirou indil jam ci rew mi seigne basirou indi jam ci rew mi ko meuna yakar ko meuna xam seigne touba neena bu yomul khayamé te gal mi nga ngay départ bu seigne basirou ma ngi lay wo en tant que nit ak julit en tant que nit ak mbokum talibem en tant que nit ak yaay ak dom xamane bar sax am te kullu bammel da nga wetu sun borom nga defal yow dongu la bind ma ngi deglu nak ci kaddu yi dama mer juroom ñetti at motax may wax di wax ndax a ber la bis ni ki day rend na Macky Sall ma ngi sonko légi nak ñu wara dem ci bokk bi nga xam dañu ñom pa retard ñom ñogi joggé ba Firenze presque depuis 9h ñu wara ñew légui ñom koy wa matartal wa gis nga ko de mom moy coordinateur passif Firenze yexi na mak Pisa waay sama gay ko machallah patriotisme hospital na jallu wa wa sama gay man wa Senegal lay waxal jeunesse su Senegal lay waxal affaire bi il est temps amul seral ñu uppi suñuy bok djema am ful ak fayda neexul ba neexul mais gis nga suñu avenir du europe mo ñu ci jappalé du kenn mo ñu ci jappalé suñu avenir ñun ñokoy jël ci suñuy loxo ñun ñokoy jël ci suñuy loxo mais Macky Sall mom xana dafa faté demb Macky Sall xana dafa faté demb sama gaay il est temps nak ñu jox taxaw xamné li nga xamantene ni moy faju Sénégal ñun jeunesse bi ñokoy faj buñ musal suñuy doom da ngeen jëf jëlen jëf sanko nola dictature jere jëf sanko jere jëf sanko jere jëf sanko Assalamu alaikum wa diaspora, assalamu alaikum wa Senegal. Sen mbok mu do fay moy waxe yeen fi ci consulat Milan wala ambassade Milan. Ambassade Rome. Gay yalla nga waxna inna Allah la yukhayyu ma bi khawmin khata yukhayyu ma bi anfusihim. Combattre yalla moko jëk wax yalla mo jëk wax combattre neena duma wacc ci aw xéet duma wacc di xéxal aw xéet lu ñu ñom ñoo jël seen décision bok ni dañuy sasse seenum rew comme ñun Sénégal buñ ko bëggé sasse ñun ñokay sasse ñun ñi nekk fu way nekk ci monde bi na japp combat bu nekk sa combat bu nekk combat Ousmane Sonko jajeuf mbir mi dootul Ousmane Sonko ba ñun wa Sénégal ñëpp loolu la ñun ñoo ci wara japp yalla ngi wax nan wattaqu fitnatan la tusiban lasina salamu minkum khas wa la mu'ada la sadidul iqab allahu akbar fitna ngi nelaw yalla nebb na ku koy ye te umbu mati sall day ye fitna president Ousmane Sonko duk Ababakar Sall president Ousmane Sonko du Karim Wad lundi bi passé gis ngeen Senegal nu mu demé mardi bi passé gis ngeen Senegal num demé yeen ñepp gis ngeen ko dal monde bi yépp Europe Amérique asi ñepp gis na Senegal ni mu démé li las bal rek Ousmane Sonko billahi ku ko laal ba lañ koy do japp ñun ñoy pré pour dé Allah parce que li gay jihad na né jihad na né billahi jihad na parce que yalla moko wax man ra'a minkum munkaran falyuqayyihu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi fa zalika adhafu al-iman yalla neena japp ko gis ci am rew lu ñuy téré boko mané dindi
nga jappal sa loxo ci fi sandi boko manulé nga wax ko ak foko ma jeyto boko manulé nga bak ak soxon ñun nak kom ki ñing ko jakkar la ay dictateur men ñun nga cey ci fi ak suñu loxo Macky Sall dictateur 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 Allo allo waaw ki taxaw ni mom moy Makhtar Tall le chargé de la massification Italie man ak mom ñoré massification Italie yépp mu nekk ko xamné man ak mom chaque jour bu yalla sax dañuy liggéey ba minuit di wo patriote di duggal patriote di créer ay panel comme mu nekk ko xamné vraiment amuñu samedi amuñu dimanche donc pour ñi ko xam ci moy Makhtar Tall France Makhtar dama gay nañu xamné affaire du yom c'est ça du yom parce que bu yomé rek démocratie sénégal day yakku day yakku ñun ñu gëm moy combat ay tiaxan ñu gëm moy li nga xamné tay démocratie sénégal bëgg na ko moy Ousmane Sonko muy la démocratie sénégalaise taw taw parce que Macky Sall lañu waxal ñu wax ay Facebook Macky Sall lañu waxal bu wax dara Macky Sall bo bëggé sénégal nek ci jam tégal démocratie Macky Sall bo bëggé sénégal nek ci jam bayi démocratie bi mu dox mu lay dox Macky Sall bo bëggé jéxa sa mandat tek 2024 bayi Ousmane Sonko na Ousmane Sonko lu la waxon ken duko laal ken duko laal ken duko laal ken duko laal Ousmane Sonko ken duko laal ken duko laal Sonko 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 Macky Sall dictateur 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 Yomre Doy tiaxan ñop seen liguey ñun on a fait 350 km pour ñew fi dama bay sama liguey ñop bay seen liguey deug la ñew nañ en retard parce que il y a un contretemps mais dama am lo xamné moy le sénégalais lambda na gëm né combat bi du combat Ousmane Sonko du combat Pasteur combat pour le sénégal man gëm na né dama gëm né bu ñu jallé Ousmane Sonko day dem li bu jallu nak ñun ñep nañu genn panel yi nañu bayyi lepp tok dañ bayyi tok gëm ni Macky Sall moy dictateur bi ñu wax na Macky Sall ku xol façon bu ñu doxé waxu ñu ay sacc ñu xutuñ ko lu ñu wax Macky Sall façon bu ñu doxalé légui Sénégal yi nek Sénégal buñ ko bëggé nañ bayyi Macky Sall mu tok bu ko bëggul moy li nga xamné du lu yoon mu dox ndox ko xex ko xex bi nak du ay moy li son ko wax amutul ay envoyer message aw ay partage gumu amutul sur le terrain la le sénégal ñu xamné sur le terrain la ñu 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 ñi di kum lo gayu wa diaspora dañu wara ñew xex ñu dañu xex nak kan na yalla senegal bu taxawé wa diaspora deug la wa senegal bu taxawé wa diaspora kan dok yeen ñi ñep yep jëmul leen sen wa kër ne combat bi ñom ñoko wara gën en commençant sama famille ak kenen wa moy nañu gën moy li Ousmane Sonko wax Macky Sall amul lu rapport de force la am waaw
kan donc affaire yi bu ci wax deug affaire tiaxan du tiaxan ñun ay mag ñu dem lañu ñoom doon dem ne Macky Ousmane Sonko moy président réseaux sociaux dem même des réseaux gis nañ ne ay réseaux sociaux ay nit lañu ñu ay dem gis nañ démonstration kan gaay dem leen seen bop moy lan li lay tiaxan ndax li ñu édifi ñu ñëw pour divertir da ñëw pour wone suñu mère buñ mëna tax ñu ci ambassade ba on ci doole ñu ñax nak mais dina won na ñu on est prêt waaw on est prêt parce que Macky Sall duñ ko baye mu yor suñu dëkk def lu ko neex nax leen amna buñ baye Macky Sall dal moy ñun ñëpp nañu jël pour résidence Italie dëkk Italie dund Italie ba dé Italie billahi bu Macky Sall toge nañu dëkk Italie bay group whatsapp bi bay bay facebook il est temps sénégalais xam né ñu on en a marre Macky Sall on en a marre Macky Sall on en a marre Macky Sall on en a marre Sonko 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 alors gay liberté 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 sénégal dafa wara libre ñun waaw ma ñëwaat rek wax gaay ni comme ni ko Makhtar Tall waxe waaw ñu may suñu soxna si soxna may donc mu sann say cadeau mo tamit parce que honor femme xam nga ñu sargal leen kopp bu ko su may wax femme nak bolo wu ma si ki may bañ wax parce que xam ngeen ko yeen ñepp ki nga xamne mom may pa dama ba wa dama ko baye ci yeen ñi ko ci yow yalla nañu yalla ak deg yow victime la dañ ko denc bu ko def bu kenne wax deug ni aja sax ñu wax deug wa sax na may wax ala rek ñu barké lu ci sandi ci ñaari tandu voilà donc je disais que xana rek ñu barké lu deglu sonay dañu tew tay machallah pour fête de l'islam coloré ak le parti pastef ndax xam ngeen né ci militant de leur rue lañu bokk ñu gëm projet pastef ñew pour apporter suñu soutien ak suñu solidarité à notre cher président monsieur Ousmane Sonko di déplorer machallah li nga xam né mo xew Sénégal képp kuy sénégalais rek am nga tay lu la metti ñuy wax nak suñu président ñun xam nañ la ndax projet social bi nga andi te mu lëmbé aduna lëmbé sénégal te kenn mënul am projet bi nu mel te xam ne projet boobu tànki kanam la am bale ba la ñu yóbbu ñu ngi lay wax ne président Ousmane Sonko ñi ngi say wet ñun duñu nekk sa ginnaaw li suñu ginnaaw ñu weesu nañ ko ñun tànki kanam la ñu am te inshallah ñi ngi sa côté ñi ngi ci kanam te inshallah rabbi dañu def suñu engagement comme niñ ko daan defee dañu def suñu kem kàttan ci kàttanu yàlla mag baaxam ba yóbbu la à la magistrature suprême du yomb du yomb parce que le chemin sera parsemé d'embûches lu baax moom boo koy def fokk saay-saay yi taxaw dañoo tiit ñoo yay parce que xam nañ ne inshallah rabbi projet bi ci kàttanu yàlla lu mbir mi dootul affaireu pastef affaireu jeunesse sénégalaise lañu dañoo frustré dañoo frustré wu ñit ñi dañoo andi seen raada bool te Macky Sall xam na ne ci nii wala ci naa dina am lañ donc may invité jeunesse sénégalaise ñu nekk jeunesse consciente ñu taxaw comme un seul homme derrière le président Ousmane Sonko ndax ñun kat dañoo yàgg seetaan seetaan nañu ñu def Karim ni ñuy koy def seetaan nañu ñu def keneen ki ni ñu koy def bu ñu seetaanee opposition dee na Sénégal ma leen di wax ne le combat continue on est derrière plus que jamais le président Ousmane Sonko vive Pastef vive Ousmane Sonko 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 dëgg la am na loo xam ne tey ñoom ñii nekk rom ñoo yor responsabilité tous les Sénégalais nekk fii mais beneen yoon aussi yaru lenn am nañ droit ñëw ci ambassade ah beneen yoon waaw ñoo d' accord tey moom jeex na ndax man xam naa moo teel a ñëw leen la ñu wax man waaw mais oui ma nga am loo xam ne aussi ah ñun ñëwuñu pour yàq waaw waaw ñun ñëwuñu pour yàq mais beneen yoon dañuy ñëw ñeen ñu nekk rom rom gars yi nekk ANC clé dugg si biir ambassade bi mais dañuy dugg ambassade ba tey liggéey bi ñu gis ne ñii teel seen liggéey mais pour bi ñëw Sonko Sonko ñoom ñu ñu teg non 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 loolu du yoon du ñu yàq non
waaw gis ngeen ko dem mbokk yi mo nekk nii patriote yi moom tey macha allah dañoo remonté wu bu baax a baax parce que dañoo bëgg a dem ambassade empêché leen vraiment seen liggéey. Malheureusement nag li nga xamante ne moom mooy autorisation bu ñu jox fii la mën a yem fi nga xamante ne moom mooy place bi nga xamante ne ci autorisation bi moom lañ ko bind mais prochaine fois incha allah xam naa ni moom du yomb ndax gars yi moom dañoo bëgg a lépp li nga xamante ne moom mooy message bi dina dem ba nga xamante ne ambassade bi dina ko gis waaw. waaw léegi ñu may suñu mbokk sénégalais bi moom tamit mu sànni ci kàddoom ci manifestation bi nga xamante ne ñoo ngi ko dëbbal fii ci wotu ambassade bu Sénégal bu Rome. waaw nañ bay soxna dabar tamit def tuuti benn reportage. si si mën nga dindi masque bi. waaw asalaamaaleykum man de ñaari mot rek laa si bëggoon a sànni ku xamal Macky Sall lii nguur jaru ko bis bi na ñëw moom kese si Bambey la ko nguur jaru li daal moom day wax violeur violeur bi moom la c' est lui qui a violé notre loi. waaw loxoon bi si pencum bis dina ñëw ñu àdde ko fii lu fi waay def rek sa bopp ñun ñoo ngoog sunk toujours sunk avec sunk ma ngi lay di nuyu di jéggi ni si kàddu waaw jërëjëf suñu mbokk yi daanaka manifestation bi jeex na ñoo ngi leen di jaajëfal ci li ngeen toog di taaxirlu di seetaan li nga xamante ne ni suñu mbokku sénégalais yi ñoo ngi koy ñaxtu fii ci biir Rome di naan duñu d' accord lu ñu mos a nangu ñu jëlal ñu suñu leader président Ousmane Sonko te jël ñu ko ci biir kaso bi duñ dañ naan toujours nañ leen jàpp ci xeex bi rek te xam ne ni lu dul dëgg du yàgg te ni ñu koy waxee ala kulli al dëgg mooy njëkk te mooy mujj. ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax di leen wax vive PASTEF vive notre leader président Ousmane Sonko et vive le Sénégal. gaay acca leen gaay def leen photo def leen photo gaaw. gaay photo gaay gaay def taxaw leen ñu photo waay. gaay leen ñu ñëpp. ak Bakar ñu jóg Sonko ñu jóg. gaay Sonko ñu jóg waay. waaw Sonko ñu jóg. ay. gaay Sonko ñu jóg. da nga def laaw. gaay Sonko ñu jóg waay. Sanko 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 Macky Sall le dictateur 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 suñu mbokk yi daal dañ ne beneen yoon moom dañuy dem ci ambassade bi directement. waaw ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. moo ngi dem noonu. waaw gars yi patriote laaj bi moo daxoon. laa bi moo dagoon. li ma bëgg a xam mooy. ma ne xam nga lan. Macky Sall. taxaw ko. Macky Sall.
Nous n'avons vu pour la personne du président Manson. Dans le film, nous le projet de société de nous porter sur ses épaules. Nous projet de nous faire si nous dormions, si nous sommes partagés, si nous sommes avenir next. Nous ne sommes pas jeunes, nous sommes conscients de l'avenir de l'âge de ce pays. Nous sommes jeunes, nous sommes l'esprit passif. Si on est l'esprit passif de Fayat, quand il passe, nous ne sommes pas jeunes. Projet là-bas, Kamandani, les futures générations du Sénégal, nous avons des gens qui sont là. Et vous êtes investissement là-bas, Kamandani. Nous les patriotes, nous voulons investir. Si nous sommes en train de nous investissement, nous ne sommes pas en train de nous Nakai, Sénégal, ñep xam nañ li ba xew. Té day xam nañ ñu nekk ñu dëkk bu pogu. Dëgg la. Waye nous sommes mal gouvernés. Dëgg la. Légui lool da fi jeex. Tay ji sous les menaces yi nga xamanteni parce que taxaw na ci Ousmane Sonko taxaw na. Bon message ngay la la ngay lancer. Attaquer nañ am luñ fa fekk. Dañu demat. Xamu ñu dañuy déllu ci wala duñ déllu ci. Bon message ngay wax. Message bi ma ci wax moy yeen policiers yi. Yen militaire, yen gendarme, amna le ñun cause bu ñuy xex c'est pour vous, c'est pour vos petits fils. Kon bu len kenn duggal ci injustice, bu len kenn duggal ci ñeñu défendre injustice. Merci à baba. Xam len ni ñun tane frère lañ, da may wo patriote yeb nañ gëna mobiliser wu, nañ gëna vigilant té nañ jël combat bi def ko à mort. C'est un combat mortal, mortal. Kon gënal ci combat mortal. Buñ ci bañ dara nañ ko yob ba suñu biir bammel wallahi buñ may dara kena bi dara président Sonko kenn du ko laal kenn du ko laal kenn du ko laalé wallan ma man sénégalais la ndax mo bëgg wax jallé lako message suñu police yi jël ko sénégal jëlal fi fi kon patriote yi ñu partager live bi Bay patriote yeb ñi fi jajeuf gra ziar lepp da lamino nu na nañ nagam ni ziar de jajeuf way jajeuf jajeuf gra ni ziar de ay do patriote yaangi ni patriote yaangi pour le peuple ci Italie ngir ñew xex di len naxari eh soxna ci ñara ya jam ni ziar lepp jam passe break passe break passe break Macky Sall dictateur Baye Sonko Macky Sall Baye Sonko ñoon ñoy joggé Italie ñoy joggé ci diaspora ñoo génné la fofu ñun fi ñoo fi joggé ñoo génné la fofu deug la deug la Baye Sonko kon Macky Sall patriote ñi ngi lay lancer un message xamal ni tagal nañ leen seen bakkan ci Italie bi kon Baye Sonko Bayil Sonko c'est ça le message de patriote nonu seug béré waaw lamb ci geew lañ ko xam deug la na seug ak mom béré deug la lol moy wax ji deug la té wa sénégal nañ tej ci sen xel yi nañ tej ci sen xel yi deug la xam na ñun buñu joggé kon amul ñu yëkati mo la ñu tok deug la alhamdullilah deug la mais ñun buñu joggé bayi suñu lepp deug la jël suñu pos di def ci ñom deug la donc ñu wara xam né amna lu tax deug la li ñu bëgg moy ñom ñu tedd ñun buñu neexon di tok fi deug la ñu bëgg ñu koy am ñu sant yalla deug la ñu conscient deug la te jog deug la bu len son ko rëcé deug la paré nañ deug la lepp lu mu len waxon ñu koy gis deug la amu lu mu son ko moy gogu moy jibisi le grand patriote way jajeuf waaw ñi jaar wër son ko rek ay boko laalé ay boko laalé wallahi boko laalé bila di nga lu nakari da nga am lu nakari deug la xatu ñu téw jajeuf le patriote Mina, mina, mina. Arme,
Pakistan! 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 Pakistan!
Seigne Fallou Gueye Mila Sénégalais,